أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ma jóg la ci Maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon kada tagg baayum Saaliw maami Basmile. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki Sénégal yëpp, ñu mbokk léeg-léeg taalibe yi muy ay waxtaan ak nuyoo. li jiitu mooy fàttali bis bii kat mooy benn par safar fukki fan ak juróom-ñett su sëñ bi doon digle ku ko màggal ku ko màggal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi mi ngi leen di nuyu mbokki taalibe bi yëpp di nuyu mbokki jullit yëpp. nee na mi ngi leen di yégal bisu màggal gi. nee na tey jii di alxamis la benn fan mu ci weer safar. kon dibéer fukki fan ak juróom-ñett mooy doon màggal gi di yemook dimanche 19 ci weeru mars. di ko màggal ci jaamu yàlla dañ ci teg ko ci sunna boo ñëwee di sunna kat dañ koy teg ci sunna sunnatullaahi sunna bi yéegi faata ak sunna rek sunna mooy yoon rek yoo xam mooy jàng alxuraan yi jàng xasidaam yi di bellee sa morom jàmm sa morom mi nga xam ne war nañu koo belleel ba ñu koy fës gër di ko def ci kaw yoon di ko def ñi ngay fekki di la ko defal lépp ci sant sama borom defal ma ci bis ba loo xam ne ku may bégee war nga ma ko sant loolu la wax nag yooyu ñett ci weeru liggéey mu gën bu weeree tax naa yi sama jàpp si moo tax ñu di ko yeex xam léeg-léeg benn pan ko ne mën naa xam bëgg ak juróom-ñett. nee na mi ngi ciy woo taalibe yëpp nee na tamit mi ngi leen koy wax na mu leen ko daa waxee ñi di ko màggal ci ni ko sëñ bi wootee woon ak ni mu ko bëggee woon dañ ko màggal ci am po di ci santaane njàngam alxuraan ak njàngam xaside ak njàngam ak di ci bernde def ko tamit ci sunna neewul sunna la waaye nee na ñu def ko ci sunna nee na sunna mooy yoon rek ñu def ko noonu na ko sëñ bi bëggee woon nee na kon mi ngi koy yëgal ñëpp. ginnaaw loolu itam bëgg na waxtaan yi ay waxtaan yoo xam ne moo gën a waxtaan yi naka jekk ci yoon yi wax ji war na ma dund ko war na yeesal ko war na ma jox yi ndigal war na ma wax naa it na ñu jumaa ji mu ëpp ci yitte yi wante nag war naa cee laaj bi ñuy wax laaj ma ji war naa cee laaj yi itam soo soxlee bopp sax war naa leen koo laaj ci kaw yoo xam ne diine waaye wax naa joxe gi daa jiit daa jëkk laaj yi waaye ma ne ko wax nag ci ma jeexal waxoon waaye léegi jumaa ji ay soppi ay yokk yooyu yëpp nag milliard war na ci ak ñeenti million loolu faat joxe naa ko bu baax boo féete na ba noppi. nee na bu loolu jàllee tamit dafa am ay waxtaan yoo xamante ne nii dafa taamu bés bi tey boole ko ci waaye naka jekk waxtaan yu mu daa def la ak taalibe yi jëme ko ci yoon wi. nee na loolu nag dara jiituwu ci mbirum jumaa ji nee na mbirum jumaa ji jamono ji ñu toll ñi ngi ci nekk di ko yeesal muy ab liggéey boo xamante ne nii liggéey boo xam ne mat nañ milliard ak ñeenti téeméeri million waaye nee na loolu moom féete na boor ndax toppatoo na ko ba jox na ko ñi koy liggéey nee na waaye teewul yeneen yeesalaat war na ci biir jumaa ji. wante nag naa bëgg rek bii doon waxtaane ko ndax rek bii dem na bañ defal na ko ci foñ ñu yore yeel nañ ko defal na ko fekk na itam xam naa ne bu ko sëñ bi di sañc waa Mbàkke sax dinañ réer bañ di ko wut fekk foofee moo ko seetal bopp moo ko defal bopp
toog na fa ba gane dàq maam àlla may fu ay weew def ko ci mu gëm fi ñun ñu ngi duful rek moom yàgg ba gane ga wañu moom año maam àlla ma wàññi ko loolu kon bu ñu nee bañ a jëlaat gaar moo fi yëpp saa bi ñu defee jeexaloon ko wala fi am na rek bu loolu amee nag naa fi loo xam ne téeméeri junni ñaari téeméeri junni parce que jege na ko waaye maa ko natt fay ko waaye di ko séddale boo sàmmee ceeb ma koy doxale fekk ko waaye miir la ko ñu joxe jaay ma ko nuyu ma ko ma seet mu nekk fa rek dama ay parcelles la joxe bu ñu yore ñaar am si ñaar ko yore ñett am si ñett parce que boo xëy ci sa ji boo ñu jox ab feneen mën naa ko doon doxale ba yëpp am ba yëpp gan yeeg dëkk yëpp waaye fi ne jaaxle na ma loolu su bàyyee ma ko xaw ma ko fa def xaw ma ko fa def si biir dama jubluwoon maa ngi ko yëgal yëpp. bu loolu jàllee tamit nee na dëkk bii nga xamante ne nii mooy Touba kenn ku ne xam na ne bi ko sëriñ bi sanc mbokki Mbàkke mi sax am nay jamono yoo xam ne dañ ko doon wër ba fekk ko ci àll boo xamante ne nii foofa moo ko fàkk defar fay mbaaram def fa lépp mu doon àll bu lëndëm ndax nee na gaynde sax mas nay dàq mbaam àll ba fekk sëriñ bi mu toog di bind. nee na mbaam àll ma daw di daw ba ñëw fekk sëriñ bi bind mu jël way gàcce ko ci kaw mbaggum sëriñ bi nee na gaynde ga taxaw di xool mbaam àll ma di ko xool di ko xool di ko xool ba ci yàgg mu wëlbatiku gaynde ga tamit mbaam àll ma tamit daal di wëlbatiku. nee na kon kenn ku ne xam ne loolu ab àll la woon nee na kon bu ñu demee bañ ne Touba mooy ñaareelu dëkk ginnaaw Ndakaaru mooy ñaareelu dëkku Sénégal nee na kon xam na ne dëkk bi ab yeneen liggéey war na fi yeneen doxalin tamit war na fi. nee na ndax li ci njëkk mooy dëkk bi def na ko fexe na ànd koog waa ñi ko ci jàppale ba mu doon titre foncier boo xamante ne nii natt na moom ci boppam lu mat 200 000 parcelles ñaar téeméeri junniy parcelles yoo xamante ne nii daf koo def ngir taalibe yi ak ngir jullit ñi. nee na parcelles yooyu nag am na ci ay yoo xamante ne nii seetlu na ko ci loo xamante ne nii gënalu ko ndax nee na léeg-léeg nga romb miir boo xamante ne nii miir bu yaatoo yaatu la doo xam ka ko fa miir fu mu ko jëlee doo xam ko jaay ndax moom jaayu ko te joxewul ci lu toll noonu. li mu bëgg mooy benn parcelle wala ñaari parcelle wala ñetti parcelle kenn ku ne am na loo ci yeeyool kenn ku ne la nga yeeyool mu jox la ko waaye miir boo xamante ni ñaar fukki parcelle la bu ñu fa doon dëkk ñaar fukki nit mën faa dëkk kenn nit miir ko te xamul lu mu ci jublu nee na loolu moom bëgg na taalibe yépp xam ne loolu bëggeewu ko noonu te loolu tamit gënalu ko mi ngi koy leeral ngir mu leer ñëpp. ñaa itam sore lool fi mu diggante ay diig ak ay dex ay taataa yée ngi fi yoo xam ni xëy naa dox loolu bu naatee maa bëgg ni jéem fexe ba di bay ñëpp ñu def ko doon loolu moom may sa ko maanaam war naa ci ñaari téeméeri kilomètres yoo xam ne maa ko ci defal sama bopp waaw maa ngi ñaan tey yëpp lu waay man yoo xam ne kii ko doon doon ko soxla ba xeer bu yi ñu bu dee xam bu dee suuf si ber waaye boo xamee bu waay man nag bu noppal kay liggéey ma ko defee ba noppi dañ ci ne fukki milliards yoo xam ne bëgg naa ko joxe bu ñu defee lay mën ba noppi ma teg ci loolu dana jàppale kay liggéey dana tax ñaari téeméer dana ko mën wala ku saa bàyyi dana ko mën wala bu ko waxee ëpp du ko war a ëpp incha allah. nee na moo tax mbokki taalibe bi yëpp mu yëgal leen na moom liggéey boobu fas na ko yéene tàmbali ndax nee na dëkk bi léegi dëkk yi sore na am na diggante mbedd yoo xamante ne ay ndox jaar na fi ay dëkkuwaay sori na moo tax bëgg na mbedd yu mag yëpp mu def ko ay godorong def ko ay tëli moom ci wàllu boppam nag sasoo na bëgg na cee def ñaar téeméeri kilomètres yoo xam ne bëgg na koo tëli ci biir dëkk bi yoo xamante ni moom moo koy tàmbali boppam. nee na nag taalibe yi mos leen a laaj te xam ne na ay yittey boppam sax war na leen koo laaj rawatina yittey Sëriñ Tuubaa waaye nee na li tax daawu ko def joxe bi dafa jiitu laaj bi waaye nee na fi lii nag moom fas nañ ko yéene tàmbali te bëgg na taalibe yi yëpp ànd ceeg moom. bu loolu jàllee moom ci boppam denc na fukki milliards yoo xamante ne nii dana ko ci tàmbalee dugal ko ci nee na fukki milliards yooyu tamit yéen taalibe yi mi ngi leen ciy sant ndax yéen taalibe yi yéen a ko jox ak liggéey yi nga xamante ni da koy liggéey sëriñ bi te ngeen ànd ko ak moom kon fukki milliards yooyu tamit ci biir cant ga ngeen. nee na waaye fas na yéene mi ngi ñaan taalibe yi lépp lu waay man mu am xeer wu ñuul moo am ko am xeer wu weex moo ko am ko am suuf moo xam ko am xaalis moo xam ko am ciment na ko fas yéene indi dugal ko ci liggéey bi ànd ko ak moom. nee na lépp lu waay indi tamit dana la wax fañ koy teg buñ ko tegee ba mu dagee tamit dana waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa réew mi kilifay réew mi ñu jàppale ko ci ànd ak moom liggéey bi ndax ñoom seen xam-xam jëm na ci loolu bu ko defee ñu jàppale ko ci liggéey bi.
nee na loolu daal mi ngi leen koy soñu te di leen ko yëgal di ko yëgal taalibe yépp nee na nag loolu mooy li nga xamante ne nii bëgg na leen koo wax. ko taalibe ne moo naa ko waaye fi laa bay yaa sëñ bi seen daa leen fi ñëpp ak ñu fi saalum yëpp di laa ko ñoom ku ne mu neex la bàyyi ñu ma woon juróom kuru boole ci sa fa bàyyi ngeen boo ci dëkk yi fii bokk yëpp loolu nag kenn ku mu ne fab jëlee neex def naa neex warul bu ko mën da nga xam ne boo bokk loolu ko fab yow dong ak ñeeg bu wóorul yaa ay miir yoo xam ne ñaar fukki boo ko joxee ñaar fukki dara ci xooj kenn liñ bi ko jox fu mu ko jëlee moom mu koy doyee liggéey yëpp nag may sama si bi wax naa ko bëgg naa ma leeral ko ne ko ndax sama wax dëgg waaye bëgg naa ma leeral ko dama ci bëgg ko ci doon lépp it wax naa ko waaye lépp mooy bokk saari bi ñun saari bi bokk ñun bi jiitu waa nguur ji li ñuy def bañ ci wàcc def dara. nee na dëkk bi tamit dëkku Serigne Touba bi ak ñi nga xamante ne nii Serigne Touba ba mu koy sanc ñoo ko ànd nag moom ak ñi nga xamante ne ni sax nee na titre foncier bi nit day ñëw ne ko sama suuf si de bëgg naa mu ñëw dugg ci biir titre foncier bi nee na kon bëgg na xam ne taalibe yépp ñoo moom suuf si ba tax na dañ ko war a sàmm ni nga xamante ni noonu la ko bëggee ba tax mu natt parcelles yi kenn ku ne la nga ca yellool nga jot ko ca nee na loolu daal mooy yoon wa ko gënal waaye nee na miir yu rëy yi nga xamante ne ni xamul lu mu doon loolu gënalu ko ndax moom jaayi ko te xamul ku koy jaay te loolu gënalu ko nee na bu loolu jàllee rek mi ngi sant taalibe yépp di leen ñaanal nee na gàmma gi tamit nga xamante ne nii màggal gi moom sëriñ bi ñu ko digal nee na waaye gàmma gi moom mooy sëriñ bi moo ko daa def nee na moom tamit mi ngi koy fàttali di koy jox taalibe yépp ñu waagal ko moom tamit def ko ni ñu koy defee ci jaamu yàlla jàng alxuraan jàng xasida ak bernde ñun tamit taalibe yépp ñu ngi maasal sëñ Saliou di ñaanal sëñ Saliou Mbacke mi sumam yi nga xamante ne ni sumb na ko ñu ngi saraxu ci barke Serigne Touba suñu borom yàlla ñu rusu jëmam ji bàyyi ko fi ba liggéey yooyu yépp àgg tam sumb yeneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñëpp talal seen loxo sëñ bi ñaan. gannaaw bu ñu amee rinwaan yu sell ci sang bi di Cheikh Saliou jàmbaar ji góor yàlla yépp naw na bur yàlla guddal aw fanam lool te may ko wér barim naal mu yeggale lépp nee leen amin ca kaw taxaw lootin na tey sant buur yàlla mi nu jox Sëriñ Saliou mi féete góor yàlla yépp kaw salaatun wa taslimun ala xayri mursalin alaali wal asaabi fekk jant baa ngi daw ala man siwaarit waani duñ ko sàkku ñoori dalaayi ak leeram ga fekk jaw jeey ngelaw